Information. À quelques jours de la célébration de la fête de Tabaski prévue en début de juillet, le 10 juillet 2022 fii ci Sénégal ñu dem xooli li nga xamante nii mooy forail di daral bu Diourbel. daral bu Diourbel nag fi mu ne nii am na ay xar waaye liñ jotagul a gis daanaka doonul dara ak li askan wi soxla tax na ñoo ngi laaj ñi nga xamante ne nii ñooy def jënd ak jaay ak yarkat yi ba xam xar dina am ren am déet. waaw boo waxee loolu tam yaakaar la rek xam nga yaakaar moom ñun toujours période bi nii la doon mel toujours ñu ngi yaakaar nag xar yi moom dina bëri parce que xar yaa ngi nii kenn jëndu leen ñu fi dañuy continuer rek di xaar wante ñun suñu yaakaar nag xar moom defe naa dootu manqué Sénégal parce que boo seetloo ku fi liggéey ci xar ngay liggéey ren xar bu fi ñëw dañ ko jënd denc loolu tax na ñu xam ne yaakaar bi mu ngi si xar yi génnee rek xar yi moom day des. waaw fi mu ne am na boo fi ñëwee sëdi da ngay gis xar yu bëri ay 80 000 60 000 100 000 200 000 300 000 yooyu yëpp am na wante nag ku ne ak lu mu yemal wante xar moom wax dëgg yàlla fi mu ne liñ ci gis moom dina am. waaw li ngeen ñuy laaj xar yi moom wax dëgg yàlla ñoo ngi ciy am yaakaar ñoo ngi am yaakaar ci ne xar moom dina am incha allah wax dëgg yàlla ñoo ngi ciy am yaakaar bu baax a baax a baax xam naa dañ nag nit mënta dogu ne nangam mooy am. mais comme li amoon daaw moom du am ren ñu yor xaalis te gisoo xar boo jënd moom incha allah du am ren incha allah xar dana am. li ñuy wax xar dina am ak du am at mu jotit noonu la ñuy wax xaj na xar mën naa am xaj na xar mën naa ñàkk yooyu yëpp mën naa am xar mën naa am mën naa ñàkk kenn wóoru ci képp koo xam ne daal am nga sa xaalis te war a jënd sam tabaski te am foo ko def te dara étondulu la jëndal sa tabaski nga denc. su xar amee baax na su xar amul baax na ndax tabaski moom amul ndax kenn ndax lépp loo ci def sa njaboot nga koy jël defal kuy defal njaboot sa njaboot nag soo xoolee ba gis li nga xam ne jaral na la nga jënd loolee foofa ndax amatu fa foofa ndax amatu fa ndax tabaski say soxna say doom say jabar ñoom ngay jëndal tabaski boo xoolee lu rafet lu baax nga suur nga jënd ko loolu na ko jaayee na la jaral la nga jënd kon foofa ndax amatu fa. kon ku ci am sa xaalis teel la jënd sam xar nga denc boo amee foo ko denc nga denc ko. am nañ ci yaakaar loolu seen xalaat rafet na ci ne xar dana am waaye seeraay bi dana doon loo xamante ne nii xëy na lu am problème lay doon ndaxte ñoom nee nañ li ko waral yëpp du dara lu dul xontu bu seer loolu. du seer geeg dina seer nag moom wax dëgg yàlla du seer moom ku leen ko wax de ndax nit mënta jënd xar di ko xont ci xont bu seer bi ba pare ne dina ko jaay lu yomb loolu moom mënul am moom. xar moom wax dëgg yàlla dina yomb moom ku leen koy wax du doon xaru yeew de xaru yeew moom ku fu ko waay jënd dina seer parce que kenn xont bu seer bi moom kenn ku ne gis nga ko kon nag lu koy lekk moom mënta yomb seeraayu jur gi mu ngi aju ci xont bi maanaam situation état nag moom ñun moom ñun ñii di jotaguñ ci ñun man di jotaguma ci repas bu état subventionné gisaguma ko. jotaguma ci benn repas boo xam ne bi état moo ko subventionné ñu di ñu ko jaay ñun jotaguñ ci ñun waa daral Diourbel gi gisaguma ko président baa nga ne waaye gisaguma ko dégguma ko te bu ci jotee man dinaa ci ko yëg te gisaguñu ko wax dëgg yàlla gisaguñu ko. affaire bi xam nga yokk bi mooy ci affaire li ñuy jaay nii boo seetloo tey li ñuy jaay repas dafa jaatuwut wala léegi grand moulin beegi léegi muy jar 16000 lay jar lu door jar 19 léegi muy jar 16000 lay jar léegi. xam nga léegi bu demee ba rek gis nga saako ngooñ bi 5000 la jar gis nga saako cox bi léegi ñoo ko jëlee léegi juróomi téeméer loolu nag boo ko tegee ci ay xar looloo tax xar yi di seer wante nag dund bee seer boo seetlu mbokk tey kilo 400 boo ci bëggee dundal ay ñeent fukki xar juróom fukki xar ci xar yi rek nga ko mën a teg loolu nag la ñuy wax ne xar yi dina seer ak du seer wante boo jëndee ravitaillement ci xar yi nga koy teg waaw dund bi daal bu wàññeeku woon ngooñ mi wàññeeku parce que bu gis nga taw bi ni mu tooy tey sax tane na tuuti gis naa fi ay saaku 4000 francs 3500 am na ndax taw bi mu taw burki dem wante bu tawoon moom dina wàññeeku wante bu dee nii la mel moom dund gépp ay seer. waaye bu fekkee ne da ngaa yor 50 fukki junni ñëw ci xar mu war a jar 100000 francs soo ko waxaalee xar ma du yomb boo yoree xaram 100000 francs bëgg xaram 200000 soo ko waxaalee xar ma du yomb. mais kenn ku ne boo jógee sa kër la nga def ci sa poos soo ñëwee daral incha allah di nga am xar mu tolloog moomee mais nag xarum yar moom mënul yomb ndax boo xoolee kilo ripaas jarga bi 400 francs lañ koy jaayee kilo mboq 400 francs lañ koy jaayee saaku ngooñ
5000 francs lañ koy jaayee dégg nga ripaas bu mokk bi nga xam daa jar 200 francs léegi 350 lañ koy jaayee 350 lañ koy jaayee kon kooku mënta yomb dégg nga ku la wax ne la xar yu baax yi yar yi ñu yar yeew leen dina yomb ku la ko wax da lay ne waxu la dëgg xar moo yeew chaque jour nga fere ci lu ëpp 2000 francs ñaari fan ñett nga fer lu ëpp 5000 francs lépp ci kaw xar yi lañ koy teg ndax boo calculé bu ma jëndee xar 100000 wala 125000 wala 150000 saa bu ma xëyee def ci 1000 francs wala saa bu ma xëyee def ci 750 loolee kalaat ci laa ko ciy dugalaat su ko defee njëg da ngay dal bëgg a taxaw la bu fekkoon ne 100000 nga jënde da lay bëgg a taxaw 110000 te boo jaayee di nga am dara kon xarum yar mënul yomb ku bëgg xar mu yomb xëy na xari toggal yi nag mën nanoo yomb ndax yooyu dañ leen di jëlee ci gétt ga dàq indi ñu taxaw ngay jaay xam naa di nga fere ndax fu lu amul fere amatul léegi mais du fere ba du war a mel na war a mel waaye xar moo xam ne borom da ko yeew di ko dundal al ku la alin ku yeew xar xam nga ne xar moomu boo ko bëggee jënd dina seer dina baax nag ndax itam lu baax moom ku la wax fi ne de lu baax day yomb da lay nax lu baax mënul yomb surtout sakkatu baax xarum yar kon ñu gën a góorgóorlu li tax na xëy gën a seer muy ripaas bi ndax ripaas bi moom gouvernement bi da cee waxul dara daal da waxu ci dara ripaas bi amul yemukaay da ngay ñëw ci bitig bi mu ne la 325 lay jaayee nga dem ci kee mu ne la 400 lay jaayee nga dem ci kee mu ne la 375 lay jaayee kon loolu xam nga ne amul prix su fekkoon ne lépp dañ ko bokk wàññi wala ñu bokk ci tabax ci dara nga xam ne foo dem benn prix bi la ñu xam ne lépp dafa yokkoo foofu waaye kenn ku ne ak la neex ngay jaayee ripaas bi amul yemukaay ndax tey da ngay jëndab saaku ñetti junni ak juróom benn téeméer ngay suba sa nga dem ñu ne la ñetti junni ak juróom ñetti téeméer xam nga foofu yokku amu fi ndax kon état la nga jëndoon jotagoo koo jaay ba muy jeex ba ngay jëndaat foofu war nañu cee dimbale état war nañu cee dimbale ci bitig yi ñu xool ñuy jaay ripaas bi ndax bu fekkee da ngaa jënd marchandise te saa boo xëyee yokku moom marchandise mënut a gaawee noonu su fekkoon da ngaa jënd di jaay taw bi nga jënd ko ba jaay ko ba mu jeex nga demaat mu yokku soo ñëwee mën ngaa yokku waaye duñ def loolu da ngay ñëw tey jënd saako ci benn magasin nga jënd ci ñetti junni ak juróom benn téeméer xëy si suba mu ne la ñett ak juróom ñetti téeméer laa koy jaay te fi nga jëlee saako bi tey fi nga ko jëlee suba xam nga loolu am yokkuwut di njaay lu la neex la. waaw état bi seen jàppale xam nga du feeñ ci bari parce que état bi ni muy jàppe comme gis nga ripaas bi ñu def ne tey gouvernance loolu sàmm yee ko moom wante ñoom dañ koy jëndi wàññi ko nag di ko jaay sàmm yi loolu tax nag foofu lañ koy wàññee wante ñëpp duñ ci mën a jot dudul bari bu ñu demee jënd teg ñaari minute ñëpp jënd ko loolu tax bu ñu wàññi woon ici liñ la lu ñuy may chance ñu am fi ay ñaari usine ñetti usines yoo xam ne dañuy def ñu siy jënd bu yomb nga am quota booy jënd wante état mënut a yor am na ñu ci am ñoo xam ne duñ ci am waaw looloo tax affaire bi état moom jàppale bi moom demewul noonu. éleveurs yi nag ñoo ngi woo ki nga xamante ni mooy état bi à travers son ministère de l' agriculture ñu gën leen a jàppale ci wàllum xont bi ak ripaas bi ndaxte fi mu ne nii jamono ji metti na loolu. état bi mu jàppale ñu rek mu jàppale gi moo di bu tey jii bu fekkonte ne ñun mën nañoo am fu ñuy verser suñu compte di jël suñu xont di ko teg ci daral bi di ko jaay ci suñu biir kon dana yomb ci ñun. mais loolu état mën nañu cee jàppale tey bu ne woon jël leen seen xaalis bu ngeen ñëwee di ngeen ko verser fii ngeen mën a am mais xam nga ni mu demee tey jii ñun mënuñoo am repas suñ demoon tey ba fa ñuy jaayee repas ñu verser fa suñu xaalis mënuñoo am repas te loolu état moo ñu ci mën a jàppale wala ministère de l'éleveur nga xam ne daral bu nekk la sàmm ya soxla wala la jula ya soxla dañ koy teg ci seen loxo ñu mën koo am ci amin wu yomb suñ ko mënee am ci amin wu yomb kon danañ ko mën a xont kon jur gi dana ci am loo xam ne dana mën a yomb ci ñun mais su fekkente ne yow ci ñuy jënd ci ngay jëndaat rek wax dëgg yàlla mënul yomb te loolu dong la ñuy def état daal bu ñu mënee jàppale ci ñu am suñu quota bopp di verser suñu xaalis waxuñu kenn verser ñu ñun nañuy verser suñu xaalis di jënd mën a am nga xam ne boo verser fii même pas 2 mois mu génn wax dëgg yàlla loolu moom mën nañ ko ci année bu jamono bu mu mën a doon nag parce que su fekkonte ne xamoon nañ ne boo versé ci jamono yële lii bettul kenn su fekkonte ne xamoon nañ ne boo versé booba da nga ci teel a jot kon da nga ko mën a loo mais boo versé itam doo ci mën a jot loolu mooy problème bi. xam nga lu ñu ko doon ñaan nii li ñuy konti xar yi usine fee mi muy jaayee ñu wàññil ñu ko parce que boo demee tey Grand Moulin bu Dakar boo ñëwee naar yi
ak Maliens yi ñoo quota yi ñoom la ñu gën a jaay dañu jënd lu bari yóbbu Mauritanie ñi yóbbu Mali yooyu ñun sénégalais ñun lañ ko war a gën a yombalal ñun ñu fi dëkk ah ñun ñu fi dëkk nañ ñu ko yombalal boo amee quota yow boo amee jaay tey su fukki xar nga mën a dem jënd 2 tonnes 4 tonnes ñu koy jaay par détail sàmm yi di ci wante bu dee boo ñëwee fekk Mauritanie yi rang ay millions ay milliards la ñuy def ñun du ci am loolu dafa amul sens ici buñ ko tasoon ci comme Diourbel fii xam nga am na ko Sonacos mu ngi def wante li muy produit nii am na ñoo xam ne mënut a daj ñëpp bu ñu defoon usine bu mag boo xam ne day wàññil sàmm yi moom rek la ñu état mën a maye ñu kii. nun gisuñu état bi li muy jàppale ci wàllu xontu gisuñu ko nun lu nu am ci wàllu xontu ñoo ko def suñu bopp suñu xaalis bopp lañ ko jënd ndax état bi gisuñu ñu subventionné ñu ripaas bi dem jëndal ñuy ripaas ñëw na ripaas bii kat ñi ngi koy jaayee 400 léegi yéen maa ngi leen ko jaayee 350 wala ñu ngi koy jaayee 350 maa ngi leen ko jaayee 300 nun gisuñu état bi defal ñu loolu duñ def loolu nun lu ñu jënd ñoo ko defal suñu bopp. état bi li ñu ci doon jàppale li ñu ko doon ñaan tey état bi fekkoon ne mën na am benn usine buy liggéey élément gi yëpp mu xool usine bi li nga xam ne jaadu na du ci ñu di ci loolu Wolof Njaay di wax bu sëlu yooyu bu gir de mu nen su ko defee mu ne nangam li saako bii nangam laa leen koy jaayee ñoo xam ne loolu jaadu nañu di ko jënd di ko sonte suñuy xar du am problème mais loolu état defaluñ ko léeg-léeg si dañuy wax ne nañ leen jënd ripaas waaye bu ñëwee ci élevage bi ripaas bi fi ñëw duñ gënal te daanaka ripaas bi ñu ko jaayee ak li ñuy jaay ci bitig bi yoowam te du mel nan gënal ndax ripaasu jaar gi mënuñu ko am te jaar gi bi moo gën ci xar yi am na mboq am na lem am na lépp te yooyu mënuñu ko am lan moo tax mënuñu ko am te nit ñi bari na dañ koy am ah foo dem dañuy ripaas boobu dañ koy am di ko am jaay njëg bu yomb lu yomb amatul waaye ñu jaay ko loo xam ne dina tane borom xar yi mën koo jënd ñu jafal ci xar yi jur gi xaw a yomb waaye tant que duri bi wàññi kuut jur gi mënuñoo yomb li ci des mooy ñu góorgóorlu événement buy jub lu ne ngay gis waaye nun ñi nga xam ne yor place yi nekk ci daral gi ñu yaatal gan ñi itam xam ne dañ leen a yaatal ñu ñëw dal kenn ku ne foo xañ nga nekk fa lépp lu ñu teree nga bàyyi ko lépp lu nga xam ne dañ lii daral gi bëgguñu ko loolee bu ca xuloo bu ca xeex bu ko def waaw loolu ci itam lu ñu bëgg la képp koo xam ne boromam mbaar nga xam ne dangaa am sa mbaar yeew ci say xar boo jël sa xar waaye am sa mbaar jël say xar génne ko ci biti yeew ci biti bàyyi gan ñi duñ am fu ñu yeew sa mbaar ne yàng loolu kenn du ko def ku ko defit dañu koy dugal ci biir kenn ku ne boo yeewee say xar sa mbaar toogal xaar yàlla xam ne client bu ñëw dina la fa fekk loo war a jaay di nga ko jaay tey nit ñi nan dal xam ne xar moo jënd te ñu war koo tabaskee incha allah di nga ko jaay mais xar moo jënd ci tabaski gi te ñu war koo ngéntee doo ko jaay nan calculer loolu nan ci boole gëmu yàlla ak teey ak dal yàlla na yàlla defal jàmm yàlla defal ñu sudura ñu fekk ko ci jàmm weesu ko ci jàmm tal ko ci jàmm ci barke Seydina Muhammad. Information.